Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour tey dafa demoon Kaolack jaale ji Cheikh Ahmed Tidiane Niass mbokkam ma waaye nag mu ngi toog ak mbokkam ma Cheikh Mouhamad Mahi Niass ñoom ñaar nag ñoo bokkoon di jàng ji fële ca Keer tabarakallahu mbokk yi gis ngeen ko seen toogaay bu jekk boobu mooy toogaay ba dellu woon ci diggante baayam ba Seydi Mouhamadou Mansour Bal Qawmi ak ki nga xamante ni mooy cheikhul islam Cheikh Ibrahim Niass wax bàyyi mbokk yi gis ngeen ko toogaay bu jekk bu rafet boobu mbokk yi Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour day nit ku baax koo xamante ni doxu bokk def lu rafet tabarakallahu di ko teg fa ko maamam ma daan teg Cheikh Seydil Hadji Malick di ko fa teg fa ko bàyyam bu tedd ba daan teg Serigne Babacar Sy borom bonekaar bi di ko teg fa ko bàyyam bu tedd ba daan teg Seydi Mouhamadou Mansour Bal Qawmi mbokk yi Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour daal mu ngi noonu képp koo xamante ni jullit nga ñu ngi lay ñaan nga wax yal na ko yàlla may gudd fan ak wér yal na fi yàgg te wér ci barki yonent bi Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalif général des Tidiane lu rafet loolu la defeti tey mbokk yi mu ngi noonu ñun waa Tiwaawan yëpp ñu ngi kontaan ci dem gi jërë ngeen jëf